إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المخفى ناصر الحق بالحقيق ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المخفى ناصر الحق بالحقيق naan nag taalibe rek lañ sañ a waxal kon dañuy ñaanal kilifa yi sama borom yàggal leen fi sëñ Muntaxa sama borom yàggal ko fi sëñ Mbay sëñ Mbay Mareem sama borom yàggal ko fi suñ jëwriñ sëñ Fàllu Njaay sama borom yàggal ko ci kër gi moom it yàgg nu jiite lii nag dañ ci soññu di ci soññu taalibe yëpp ñu xam ne tey ji bis bi bésab Cheikh Babacar la bis bi bésab sëñ Touba la kon nag lawoon nawoon rek fawoon Cheikh Babacar kenn ku ne xam na ko ci joxe addiya léppam joxe addiya woon la ni ko murit bi doon leeral léegi fu sëriñ bi mas a nekk rek fekk na ko fa joxe ko addiya yaakaar naa ne xisay ni mu ko waxee ci xisay yi nga xam ne mooy kii xam nañ ko addiya moo ko waralan joxe addiya jum daan joxe addiya ba jamono dëng daay moo taxan li muy wax immigration moo ko njëkk a fent ci yoon murit mu wax dongo yi dem leen sawu ngeen dem def immigré fa wuti fa lu ñu jox sëñ bi addiya loolu moo waral pàkk yooyu tey xëy na xisi bi daa gudd du jara nettali ba mu àgg kon nañ xam ne nun taalibe lu ñu am lu dul joxe addiya moo ko gën addiya ji nga xam ne Cheikh Babacar da ko daan joxe tam war naa mën a at mu jotati ñu joxeel ko kon lii nañ xam ne Cheikh Babacar la ñuy dem di ko yóbbul addiya yi nga xam ne moom la daan jox Seexul Xadim te loolu warta dak li fekk ak njabootam mi ngi fi kon ñu ngi ci woo suñu bopp di si woo ñëpp di ñaan yàlla mi am kattan nag defal nu kattan ba nga xam ne lépp lu sëriñ bi bëggati kenn nit mën a taxaw def ko di jaay Seexul Xadim jërë ngeen jëf ñu ngi jégalu baax. julli mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar ci turu sëriñ bi muy Cheikh Babacar Ndiaye Mbay Mareem xalifa Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane comme niñ koy waxee sëriñ bi moo ñu woo ci ñu sànni ci kàddu waaye li ci matana wax lépp wax nañ ko ci dadi lu ñu war a àddu la rek mu jox ñu cër bi waaye liñ ci war a joxe ci kàddu yëpp matale na dañuy topp ci ginnaawam rek comme niñ ko doon wax ci bu teewutin moom la ñuy wax comme sëriñ bi moom la yëkkati kàddum teg ko ci kàddu loxol sëriñ Fallou Ndiaye muy léppam ñun dañuy topp ci ginnaawam ndax danoo mas a topp ci ginnaawam doon rakkam rek sëriñ bi tam wàccuwaay bi nu am ci moom rek lañ ci topp ñëpp am ci moom moo jël ciraat joxaat ko ci ñun rek moo tax ñu ciy sànni kàddu yu toll nii waaye ñun ci kàddum rek la ñuy jëf ci la ñuy dox ci la ñuy wax ndax amuñu kàddu gu ëpp kàddu sëñ Fallou gu jógee ci sëñ Mbay Mareem tàbbi ci suñu kaw loolu rek la ñuy déglu fu ñu nekk ba tax na kon nu ngi ciy sant di ci gërëm kàddu yi cant ak ngërëm sax lay doon waaye du kàddu yu soññe du kàddu yi leen ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp di jottali kàddu yi ngërëmal sëriñ Fallou sax la ñuy wax ndax ngërëmal sëriñ Mbay Mareem muy ngërëmul Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane kàddu yi sëriñ Fallou moo koy jàllale saa su nekk kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. ñuy taal di sant nag bu baax waa Thiergane te di xamal sëñ Mbay Mareem am na jëw wax dëgg yàlla du waaye iñaan xam ne sëñ Dawlu Ndiaye sëñ Mbay Ndiaye am na jëw ndax sëñ Fallou mii vraiment taxawaay bi rafet na jëfam rafet na woote na peuple bi ñëpp ñëw na wusi dama ne wax dëgg yàlla bis bi daal kuy doomi may daal boobu téew daal vraiment yaakaar naa am nga defet soo man nag dama yërëm rek nag noo ngi sant yëpp
di gërëm ñëpp di ñaanal sëriñ bi yàlla na ko sëñ Fall sa taxawaay rafet na ci mbooloo mi ci julli yi taalu bi lii yàlla na ko yàlla eggale yàlla na Cheikh Babacar Thiargane yàlla suñu bopp sàmm ba nga doon Cheikh Babacar Thiargane amiin wali
يا من له الأمر كله وجلني بتوسيع وبالجود والصدق إلهي بجاه المصطفى واكفني به حساب الولي سخر به كل ذي فسق وصلي بتسليم عليه بآله وأصحابه يا من له القرب كالسرق وصلي بتسليم عليه بآله وأصحابه يا من له القلب كالسرق bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet wala kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc